bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin ixwatal imaani wal irada yéen ñi seetaan Daaru Rahman TV ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jëlee ci nuyoo beeg siyaare bi sahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan yàlla àggale yéenam yàggal ko fi te wéral ko lool di ko ñaanal Serigne Abo Mouhamad xalifa Cheikh Mouhamadou Mamoun di kilifa ak Daaru Salaam ñu ñaan yàlla àggale yéeneem taxaw ko baax ba màggal gi nga xam ni moom la woote mu faw ko mboolem màggal yu magam yu baax ya masa woote te mu nekkoon seen ron daal leen liggéeyal di ñaanal baax sëñ Mor Faati mi nelaw moom xalifa borom gaawaan ak sëñ Jili xalifa ak mbooleem seeti maam Cheikh Anta yi wuy gi seen borom yëpp ñoo leen nuyu ñoo leen di ñaanal yàlla àggale leen ca barsaq Muhammad yi wana leen ak seen maam yi ak seen baay yu baax ya waaye di ñaanal baax yàlla gën a yàggal fi soxna Daba Mbàkke doomi maam Cheikh Anta di leeram gi des ci kaw suuf ñoo ngi ñaan yàlla àggale ab liggéeyam te yàggal ko fi te wéral ko lool mu ànd koog sëñ Abo Mouhamad ibnu alhaaji Cheikh Mouhamadou Mamoun waaye doomi soxna Maymunatul Kubra bintu Cheikh Khadim kon ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare baax xam na maam Cheikh Anta Serigne Salih biñ ko mënee gàttal ci xam la rek mooy ki nga xam ni mooy tareeb Serigne Touba bu màgg bu baax boobee waaye di rakk Serigne Touba ji nga xam ni moo ko njëkk a topp ci liñ bind moo njëkk a jébbalu moo njëkk a gëm waaye mooy ki Serigne Touba njëkk a defar ki defar yin wii nga xam ni moom la baaxoo defar ñi ko toppoon te doyloo woon ko waaye mooy kim njëkk a joxu dëkkit njëkk koo seexal waaye mooy ki nga xam ne kasaalika li ñuy wax màggal moom la ko njëkk a defloo ko muy ngan googu nga xam ni Sëñ Tuubaa wax na ni du yaafutul muxtaari fi shawali tashhadu annahu habibul wali ganaleeg Cheikh Muxtaar ci shawal gi ma ganale de day firndeel ni Cheikh Anta soppab yàlla la waaye daawa Sëñ Tuubaa bi daawa alxadimi yeegi Sëñ Tuubaa doon woote di woote kii li jëm islam di koy yeesal ki ci gën a ràññeeku tel koo topp lool sëñ gaawaan la fes ci lool ba ñëpp seeree ko ba moom waxoon na ne ba mu topp Sëñ Tuubaa di ànd ak moom gisul ko Sëñ Tuubaa defar ba mu koy ñee waaye da koo topp rek ngir bëgg Ahmadou Bamba Sall boomee nga xam ni mooy ku baax ci jamono jooju xam ne bëggeel googu ku mu ko bëgg Ahmadou Bamba Sall boobu amagul yoonu murid amagul biñ ñëwee ba ñuy bëgg Ahmadou Xadim wala Xadimu Rasulillahi mbëggeelam googee yokkuwul wàññeekuwul loolu doy waar la ci sëñ gaawaan mu nekk koo xam ni mooy gane ama sharafa Sëñ Tuubaa seexal ko wasashin muy daanaka boo xoolee ñaar fukki at yu manqué wala yu teg tuuti sëñ gaawaan gane àdduna Poroxaan si Moussa Ka waxaan la fa xewoon ki ni ko Sëñ Tuubaa doon teeroo yooyu yëpp ñu bari xam nañ ko waaye keroo lañ ko jëbbal Serigne Touba te booba njëbb amagul waaye Maam Mor Anta Sali xam na diggante Maam Jaara ak Soxna Anta Njaay xam diggante Serigne Touba ak Salikat ak gan gii ni mu koy teeroo mu jëbbal ko te laa daa sëñ gaawaan ne gane àdduna Maam Mor Anta Sali xam na diggante Serigne Touba ak Serigne Mbàkke Anta mu doy waar moomee te nekkoon ku yéeme moo war a gan gi Sëñ Tuubaa teeroo ko dem ko teeroo ci Musaa Ka wax na ko mu am tawfiq loo xam ni doo ko dégg ci taarix yi bari gane àdduna rek Sëñ Tuubaa bindub téere si mu ansal bindub téere Sàmmatu Kulóor Ka mi nga xam ni mooy maami gaa yi baax yi bari nekk ku doy waar bindub téere ba Sëñ Gaawaan ne woon na téere yooyu de moom rek la am ci mas am ci téere fii la ko bàyyi téere yooyu ku xam Sëñ Gaawaan ak postale na nga gis mu takk ko ci baatam
tuddee ko Sidi Muxtaar al Kunti ca gànnaar mu am juróom benn at ñu yóbbu ko daara maanaam Bargny Serigne Ñang sëñ Gaawaan ànd ak maam Ceerno Ibra Faati ñu ànd dem Bargny di jàng sëñ Tuubaa ñëw fa sëñ Gaawaan xëy ne sëñ Ñang man mënumaa ñàkk ànd ak sama mag jee damay ànd ak moom sëñ ba wax mu damay dem sëñ ba am lu ko métti lool ndax ni mu neexee xel ak ki ko jox baayam ni mu mel ak taar bi ni mu nekkee sagu daara ji waaye sëñ Gaawaan xëy rek dabi sëñ Gaawaan sëñ Tuubaa keroog sëñ Saaliw foofu sëñ Gaawaan def na jaloore joo xam ni wax dëgg yàlla ki mus ko def ci jaloore ba boog si Musaa bind lu ko kenn ku dul moom xëy am 6 ans topp sëriñ Tuubaa ba dugg cim ndox sëñ daara ba lay jàngal seen la ngay féey ba génn ba dem te laboo ngi bëgg sëñ Tuubaa loolu ko taalikaat lu day waar la kon mbëggeel moom kenn gën ko koo def moom sëñ Gaawaan bal sax moom la ñu roy ci mbëggeel sëñ Tuubaa ba jàll pomba ñi naa dafa suux am dafa naaw am dafa diig yooyu yëpp boo xool amoon na ci waaye dara digal ko fa ngir bëgg sëriñ Tuubaa sëñ Tuubaa jox ko sëñ Abdurahmaan Lo moo ko jàng alxuraanu karim te ba bàyyi ma ngi dundul sëñ daam jàngal ko lu bari bàyyi jox ko sëriñ moo Cheikh ni yaay si Musaa Ka kooko moo ko def am kaang loolu lañuy gàtt rek boo xoolee xam-xam bi sëñ Tuubaa jox ko Maamor Jaara borom saa mu koy jàngal ki nga xam ne sëñ Gaawaan tuddee na ko ñaari doom ñii ni ba ñett Maamor Jaara tuddee na ko saalekat boo xoolee doom mu jox ko di ko jàngal lax dar yu bari saala sëñ Tuubaa moo ko àggale xam-xamam ni ko sëñ Ceerno Gelengal di waxee ku baax da daan jàng sëñ Tuubaa daan jàng sëñ Gaawaan ba mu ne ko Cheikh des ci téere yi mbokk baaxee na ko mbokka mooy sol na ko te loolu amul xarwa kiimaan ku sol mudu faal alxuraan sol koo bokkal ndek bàyyi njëkk laa gëm njëkk laa topp xam-xam kooku du garaaw ci sëñ Tuubaa du lu garaaw ci moom foofu nag la sëñ Tuubaa jëlewaat na ci Maamor Jaara di ko jàng xam-xam yeneen xam-xam yëpp sëñ Tuubaa ko jàng sëriñ Gaawaan daal di soobu tarbiyee nag nekk koo xam ne sëñ Tuubaa mosu ñoo teqali ko Tuubaa tarbiyee ko tarqee ko façon tarbiyee ko wax mooy ki njëkk tarbiyee moom sëñ Tuubaa wax na ni Seex de du nekk mukk mag ci man loolu jaxasoo waral loolu da koo bëgg jaxasoo moom ba ne ko fii doon dafa kàllafeet du kàllafe ci man fu mu ko gisee léeg-léegi day toog jàpp sikkim bi di ko xëcc ndax yow de moom doo kàllafe dara ci doo fa kàllafe mukk ci man ndax fi ma jaara yow ak fi mu li mu ko def da ko bëggoon daan ko safoo daan ko bëggee fu mu ko gisee day reere ne wa maa tawfiiqi illaa billaah lii de tawfiiq joo xam yàlla rek moo ma ko baaxee sëñ Tuubaa ma daa wax loolu. kon sëñ Saaliw kooku mooy borom Gaawaan mooy échantillon bi nga xam ni sëñ Tuubaa bi mu bëggee gars yi roy ko da koo defar teg ko ñëpp di ko roy ma waage nee na ko bi xubbam ba yafuuqul jila Cheikhu Anta bëgg sëñ Tuubaa ci la kawe ku muy kawe ci ay maasam kooku sëñ Lamin Touré sëriñu Cheikh Assou Gaawaan moo ko wax Assou Gaawaan daan wax naan sëñ Tuubaa damaa jox maanaam féetale kim gën a bëgg ci murid yi muy sëñ Gaawaan kooku nag sëñ Lamin Touré moom moo way loolu sëriñ Gaawaan naan sëñ Gaawaan di ko way yu bëree bëri huwa sharifun taqiyun xaasa matlabahu wa xaasa ma xaasa ni ma xidu Cheikh Anta ba saaga xuuti wa xudu muslimina maan su Gaawaan yi nangam kooku mooy sëñ Lamin Touré sëriñ Cheikh Soxna Assou Gaawaan Mbàkke moo wax loolu sëñ Gaawaan di jaba sëriñ Gaawaan di ko am baatin ko am xam-xam moom sëñ Lamin Touré moom si Musaa Ka wax yu bëree bëri sëñ Gaawaan nekk koo xam ni li gaa yi xëccoo xidma sëñ Tuubaa bind ko lettre boo xam ne Cheikh da nga dëggu ci xidma bi triché woo ci xidma bi ni ngoo ba Bamba ji neex rek nga ñëw waaye da ngaa tellement ànd ak man ci liggéey bi moo tax ma defal li ma la defal waaye wax na ko Cheikh yow am nga sécurité Cheikh nee na ko Cheikh yaa njëkk mu kii xasida yi maa ngi ñaan yàlla mu fay la fay goo xam ni mboolem say moroom danañ la ñee ci buñ defoon lu mel ni nga def Sëñ Tuubaa wax na ko Cheikh yow de yal na yàlla fegal la ayu àddina ak àllaaxira Cheikh yow ku fonk sama bind nga Cheikh yow sabtaar ak ñi nga àndal bokk sabtaar mooy xam-xam ak jëfe lu baax ak ay teggin wax ko yu bare ne gis naa mu naan ko faw raw nga say kem doonte faxaat nañu day du gën yam kooku Baye Sall mooy ki Sëñ Tuubaa njëkk a defar jox ko dëkk bi nee na ko Daaru Salaam gi dem fa Cheikh dem fa yawmal qiyaamati faa lay añale
def naa ko muy sa muntaha sain file na ko Cheikh Daaru Salaam googu ma la joxoon de mu dëkk bi mu njëkk am yàlla wa man ba ñëw sanc ko na la leer ne dëkk boobu yow ma xiyam faale añale moo ko yëpp koo xam ne ànd ak yow waaye kasaalikaat bi ñëpp bëggee mu jaar ci këram seen kër ngan gi mu ne ko Cheikh dama Daaru Salaam xaar ma fu ma jëm dama faa jaar rek waaye ngan gi Daaru Salaam la wallahi yad'u ila daari salaam la Bamba wax ñëpp ni muut doona malaam keroog la Bamba sotti du si barke Daaru Salaam muy walangaan jëm Mbàkke barke boobu moo laate ba léegi nii kon ci lay duggee ci màggal gi boo xoolee bu ñu ñëwee waaxu Moussa Seri boobu daa ñëw rek tubaab bi génn daa ne ana Cheikh Anta nee na keroog ñëpp bëggoon na di man ñëpp bëggoon na di man suñu saa loolu doy waar la 7 ans nangam nga def ko ci àll bi kii moo la fa njëkk kii moo la fekk si yaa ko woo mu ñëw fekk si la waxante yow nga ñëw bi nga wàccee moom nga njëkk a woo sa waxante moom nga jox lañ set mu wat la wàññi kawar suñ bu baax suñ tubaab yëpp jox la loxo pare mu ni fa ma jaara fa yaa waaye fee laa jëm mu ñëw kero dal sa dëkk dem ba naan diyaafatul muxtaari fi shawaali tashhadu annahu habibul waali yooyu suñ seetlu ngëneel yu doy waar la nga fekkee ngan gi moo si Musaa Ka daan diglu mu wax la màggal Daaru Salaam nga xam ni mooy màggu wér doona malaam yooyu am solo la bis bi la laay taarix la moom laay màggal waaye ju ko màggal dee ko màggal si nga wax loolu bis boobu rek la am boo xoolee ni ngay demee xel comme dem ci liggéeyu gaa yi wax da ci am tuyaaba màgg fi loolu lañ ci dëxëñ fi ñu toll maam ak xel comme la ak dem tool la ab siyaare la ak liggéey la boo xoolee suñ nga loolu suñu tubaab fasal boo gisee suñu tubaab naa ko yow ci baat neex ak jaxasoo ci ngay yéege ci yàlla yak borom saam yooyu da ko wax ne ko bis bi boo ko wootee màggal gi daje gaa yi daje di jaxasoo di naan lu sedd maam di lekk lu neex loolu fi dool maanaam yéewukaay lu ñuy yéegee la fi dool ndax bis bi moo waral loolu bis bi moo toll noonu du màggal gu originalu màggal li màggal yëpp baax waaye dama bëgg xam ne moom mooy nday màggal yi yaa ngi dégg ñaare baat alhamdulillahi ala qudumi la shidaari bila kulumi daa ma wax loolu sant yàlla ci ñëw gi mu ñëwee maanaam Daaru Salaam googu noonu bis bi la Sidi Anta Ndiaye di màggal Daaru Salaam maa la ko wax maa mokkal bis bi la moom lay màggalu moom lay woote mooy sama bis fa yàlla bul ko wuute ma wax sëñ Saliou da nga gis gaa yi baax yëpp daan ñëw màggal Daaru Salaam di teew si gis naa ñu bari ñoo am ci kilifa yi dañuy ñëw maam dugg ci barab bi ndax ay kilifa lañ ko digaloon ne leen bis baa nga ñëw Daaru Salaam te ngeen fexe ba dugg ci barab si ngaawaan boobu noonu ay kilifa yi bari day ñëw di moo sëñ Mourou ma mosuta nangu benn doomam fanaan àll ci bisum jànkuwaayam Daaru Salaam bu tàmbalee daana ñëpp ñëw daana wax naa ne jaram sax jaay ëreen mooy gerte kilo dërëm ngir teewee ko ndax koo teewee deema koo teewul waaye gasaalikaat dina sëñ Saliou daan bàyyee dongaam yi waa xel kom ci màggal Daaru Salaam gi boo xoolee ak liñ daan wax boo xoolee bis bi la màgg na li xadiimi Abdoulaye Dieng yor màkk ay maxduumi bis bi la laay màggallu fii Daaru Salaam dégg nga waaw ju fi ñëw si dellu am xayra maraam mooy danga waxoon léegi ku fi ñëw rek booy di am xayma loolu suñu baa ko dagaanal ngir bambam moo ko digal fa Touba maa ko siyaare laaj ko mbooti bis baa loolu sëñ bi lu am solo la mooy première ci màggal yi salatu Mustafa xayri anam ta'jila aw bati ila Daari Salaam loolu suñu Tuubaa wax kon ñu koy defee dëkk boo xam ne sëñ Saliou dëkk bi la sëñ Tuubaa njëkk sanc dëkk bi sëñ Tuubaa ci la gisee Touba fii la ñu maam Cheikh Rafal ñoom ñu amee ngërëmu yàlla ci sëñ Tuubaa dëkk bi sëñ Tuubaa nee na moo ma jig ko yassir ma toole bi fii Daari Salaam waaye fa makkasu innaka salaam dëkk bi sëñ Tuubaa bu ñu ko seen dañu woon bareetu hauna binaan artaji min ka bi iftitaaha kulli murtaji yàlla tawax naa dësam tawax boo xam naa ngeen yàlla mu nekk lu ubbi mbooleem yi tëjoo woon te jafe woon dëkk fi mooy ndayu dëkk yi waaye dëgg na garaaw mooy mook Tuubaa ay cheikh lañ benn suuf la yàlla wan ko moom ci ñaari kër Sëñ Tuubaa loolu la wax benn suuf la moom ci ñaari kër mook Tuubaa fi dool ñoo marché ndax benn suuf la moom ci ñaari kër Sëñ Tuubaa wax boo xoolee daañ nag boo xoolee maa ngi ñaan yàlla wa kullu man xadabana aw zaara fa kun lahu wax fi lahu aw zaara ko daa xawndoo faw seenin xes dëggoom Sëñ Tuubaa da ko taalif ini maa ngi Daaru Salaam def ko làkk Daaru Salaam ko faw seeni ki Tuubaa hamdan liman bi ilmi wal ibada
yamunu may suquhu saada dana ba naan dana ba ñaan yàlla naa ko yow yàlla maa ngi lay ñaan wajaal binaa'i da'ihi li yaa salaam daara salaam bi la si jëla walaam te boobu tabaxu ko dara waaye xamoon tabax dina ñëw xamoon nañ jàkk yi dina ñëw xamoon nañ jumaa yi dina ñëw daane yàlla wa kullu man nawaa lana amala faxfir lahu wahab lahu al amala Daaru Salaam gi ma nekk ku fi yéene liggéeyal yéene même amu kasam nga yéene rek jégal ko te may ko mu dem ba am lu ma liggéeyalee fii nii wajaalhu ya mawlaaya mawdiyal huda waqri bi xaagati man roomal huda yàlla maa ngi lay ñaan Daaru Salaam gi nga def ko maanaam muy barabu njub nga faj aajo ñu sàkkoo jub wa taj'alnaha jannatan mu'ajjala jaalibatan li jannati mu'ajjala daa ndoog foofu seen loolu boo xoolee waaye li gën a neex mooy seen saaliw si doa dani wa kullaha fi sirri wal i'laani hatta tasira alamal awtaani yàlla maa ngi lay ñaan Daaru Salaam gii nga nekkal Daaru Salaam xooloo nga nekkal Daaru Salaam ba mujj nekk drapeau réew yi moom murid yi amuñu sago ku mel ni yéen seen internet yi amu leen sago ci Daaru Salaam bu ñëwee ndax xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa ko moom xam nga ni moom lañ koy màggal lu waaye def moom lañ ko defal kon loolu kasaalikaat privilège bu am solo ci Daaru Salaam boo xoolee kon daal Sëriñ Saaliw màggal la màgg goo xam ni xam naa daara ji nekkit ak bis bi ñuy waajal suñu bis bi waaye incha allah danañ gën a leeral bu baax màggal Daaru Salaam ba ñëpp xam ne moo tax Sëriñ Abo si mu ndaxaa wax ko ne ko na nga ko woote te maa yooyu ñoo koy ànd ndax ngir Bamba ma ko digal fa Tuubaa maa ko siyaala ko mbuut bis baa ko kenn du ko moom lu jamono naqaree faaw ñu def ko ndax day solution lu lépp lu baax moo tax si baa ne woon na dëkk bi na nekk dëkk boo xam mooy ubbi mbooleem lu tëjee te wóor na ñëw màgg boo xoolee ba mooy tëjji mbooleem màggal yi moo tax kon Sëriñ Abo fi ndoolu bàyyam si Mudu Maamun da koo fonkoon lool si ngaan da koo xam ne ko Sëriñ Mudu Maamun na nga ko woote ma woote la 40 si ngaan jàppale ko ci woote boobu ne ko Mudu Maamun sa màggala ngoogu yaa ngi dégg moo war a fi ndoolu Sëriñ Fallu daan na teew si njabu Sëriñ Tuubaa gépp fekki woon ko ñëpp daan ko teew si bu xaar si bu laat ñoom moo tax fi ndoolu màggal gi àgg foo xam ni ñoom xam nañ ni ak jaamu yàlla la xam nañ ni célébrer victoire Sëriñ Tuubaa la boo xoolee ndax fii la Sëriñ Tuubaa nekkoon Sëriñ Saaliw li gën a garaaw Sëriñ Tuubaa daa ñëw Daaru Salaam fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru kori fukki fan ak juróom-ñeent bés di ñaar fukk weeru kori si ngaan ganale ko 8 jours muy juróom-ñetti fan bu ngan ngi jeexee ci waxin Sëriñ Tuubaa dafay toog Daaru Salaam resta fi fukki fan ak juróom-ñeent ciy digg moo si ngaan moom daal di jël bis mujj ba Sëriñ Tuubaa mujjee bis mujj ba Sëriñ Tuubaa gëjee mu koy màggal arrivé bi fan ak juróom-ñeent ci kori la woon boo xoolee ay bi mu jógee fii nag dem Touba fan ak juróom-ñeent la boo xoolee ci digg moo war a ñu jël bis mujj Sëriñ Tuubaa bis mujj moo ëpp doole bis mu njëkk yooyu yëpp boo xoolee kon boo xoolee am fi weer dëkk boo mayee sëñ bi Sëriñ Saaliw dëkk boo mayee nga pare foo toll naan yàlla sama dëkk ba na ma fa delloo sama dëkk ba nii sama dëkk ba naa kooku dara loolu bâtiment xam nga ni maanaam dëkkam la bâtiment dëkkam la moo waral dem ba foofu ni nga foogee foofu sëy nii même xës gi ma wax léegi tamit doolu mu ubbi foofu sëy nii Daaru Salaam moo ubbi Touba ngërëm yi mu ubbi yeneen ngërëm yi xës gi nga wax moo ubbi foofu sëy nii màggal gi mu ubbi màggal yi boo xoolee mu te mu njëkk ci màggal yi ma dox kon waaye nag lem solo mooy ñu am kilifa goo xam ne ren ndeysaan ci coobere yàlla mu Sëriñ Abo mi nga xam ne moo koy woote soxna May Kubra moo yoonu murit demal Daaru mu soxna May a ngi fa demal Mbàkke wa soxna May a ngi fa Daaru Salaam gi mujjee àggale bi liggéeyam xoolal dem ba soxna May caatam jàpp Sëriñ Mudu Maamun Sëriñ Abo tuddee ko Sëriñ Mbàkke Buso xëy fa Sëriñ Mudu Maamun jiit Daaru Salaam gépp kooku moom day wax ne képp ku am bëgg-bëgg soxna May Kubra ngir la def la Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa tag ko tagg yoo xam ni waa barsàq ñëpp nee nañ soxna May Sëriñ Tuubaa da ko fonk ba ñëpp ne fonk na ko si moom mel noonu ñàkki bàkkaar nekk kenn ci Sëriñ Tuubaa jumaay Tuubaa ji barab Sëriñ Tuubaa baraag bi Sëriñ Tuubaa moo ko defaroon jamono Sëriñ Fallu defar xubba bi ko tiim ñeente gi doomam ak soxna May mooy xalifa Daaru Salaam kooku daan jàpp fukk da ngaa jàpp téeméer ba ay junni ndax ngërëm la ci kaw ngërëm Cheikh Mudu Maamun soxna May Kubra sëñ Gaawaan Sëriñ Tuubaa Sëriñ Abo mi ki daalikat boo xoolee ak Sëriñ Tuubaa boo ne ko magam yi doyloo woon si biir roqee ba ci sëñ jiili liggéey leen liggéey boo xam ñëpp dañ koo gërëm ba sëñ jiilim da koo gërëm
sëñ ji daana wax naan màggal Daaru Salaam añi sëñ Abo yi yi may jox daanaka mooy defar màggal gi kooku day mel ni kon bu yàlla defee mu toog jotaay bii sëñ bi jàpp rek moo am solo ñaan yàlla nag kuy dëgg kàddu nga ñaan yàlla sëñ Abo mu yàgg fi te wér lool gudd fan lool ba nekk kiimaan ci kiimaanu dund ak gudd fan ci dara gi sëñ Tuubaa sëriñ Saliou ñoo leen saare baax di xam ne Cheikh Abdoulaye borom dër bi ak soxna May Kubra ku ne xam nañ benn lañ soxna May danaan wayante Cheikh Abdoulaye ñu jokkalante ay way loolu maam daba ma ko nettali maam daba Mbàkke kooku ne mel bu nee ba Daaru Rahman TV ñëw fii première édition sëñ Abo Mbàkke Magal Daaru Salaam kon day mel ni da ngeen a delloo wart rek te ndaa la boo xoolee yal na yàlla barkeel leen sàmm leen àggale seen i yéene dara gi sëñ Tuubaa kon day mel ni léegi naa ko bàyyi ak waa daara ji comme ñoom ñooy organisation tari bi nañ ko bàyyi ak ñoom rek ñu àggale ko incha allah sëñ Saliou wasalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.